wali borom sa sepp sepp bu di mu ko bi mu jema baye na nek na borom ngot ay mo luma jaxal sa affaire dafa digal ba tanki moto bu moko digal ligi man luma dafa gine ni te bu ha ara do fi nga ma fek ma ngi taxaw wayo nek la kusso nek lo di train man pression na sa kanam def na man ndox la roti won boy affaire dafa dis mo dama la xako ni boy taw pour rats mo no bala ko mo so ko jël son ndox fi dama mo ci kër wa wa ana yo la ngay yoon ci ko ni ah la ko yo am mané mon ko train ni fit la mané bayangu mo lo am ci ci dala wa legi train nga ba pare am nga ngel ni do ñu wa la ma no ki ma tel energy la ha ngi ko bala bari mo wa train bala mo ne so train la ba pare energy bi sa ne nga ko wara amé ay lo help ma ko ci yeba ko suma do ni dina fop dama am ba boy way yibul su la fi fegge dañu fone boy sakka kat la boy amal wala bi non ah bu tega di moto la dañu taxaw ni la watan ma nek watan man sama budi watana kat ay yo sa sa ko watana wala watan man xawuma la de ah tay ni xawuma la su la ni nga taxaw boy way man tan dama am ci fi ni ma assalamu alaykum ay dum sa ayna yo bare mo kusna te jamaale nga poussi moto bi dafa dem nga ma wax la ko ngay ñuy rek dans wa ngeen mën ma may tuti ma dem suma da ba dem di ma la dugal na dugal jia mais fi lay ñu ñu mu afta yo nga mëna boy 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 way bay bay bari problème boy ki ba nga ma rem move ka ma ba gare moto ci simple wa boy ma ko ñu dem ñu dem man so bu digge wa ñu dem dama la jappalé sa siw no bu lore man dama ñu dem sang fu ñu dem boy ñi bi rek ga bay ma so bu digge la taxaw boy wa boy ñibul nga baye man so ko digge la ñu fay bro male male ma ko ñu ñëna ci digge yo yo nga ñu ko fi la yo waxa yo dafa jotté ki tawna sa buntu moto ganu ko gënal ko mu gëna mu ñoo taxaw fi man ma ngi taxaw fi laal ma sa moto ngana ma bro bala ma da nga dem do dem ana da nga bëgg lo ko arrêté ñu ñoo taxaw ko boy même rek boy même na même no hanga mu ngi yaga wax ma ngi nopi ma ko sét boy yaaka ne dole man dama fa l'époque ha boy na bu ma don jema du fi na la jema rot ni sa yo ya mo halis bro ko ni mo da ma la ta ci mo halis ko ni mo do ci ni yo kom kom dega dega ya kom ni ka ci ndamon ni wa ba la ma wa nga dal mo ko ko la wa ta ko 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 ko
200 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